solo donc ba tey yéen boo ko internetu Dakar Instant seen biir émission entretien ñu àndi ceeg Mame Mactar Gueye porte-parole de l'ONG Jamra waaye itam dañ koy wér li nga xamante ne sànq yaa ngi koy tudd muy li nga xam ne mooy les récépissés octroyés ci wàllum góor jigéen naam mooy borom ñaari tur yi qu'est-ce qui se passe ak ñoom parce que tamit foofu dañuy fàttaliku ne ñi ngi ci biir réew mi mais dañoo lëndëm ba doo xam fan lañ nekkee te mën nañ ne fii lañ ëppee. waaw d'abord dama bëgg profiter de parenthèse bu ndaw. xam nga xel demul. Jamra bëgg ériger wu en directeur de conscience de qui que ce soit. xel demul. Jamra jóg naan dafa bëgg a nekk gendarme de la morale de qui que ce soit. d'ailleurs di wax loolu ak di bëgg dëkkal Jamra foofu. yàpp sénégalais yi weesuwu ko ak sénégalais ni nga ko xamee ci am dignité attaché au principe de liberté. kon ñun suñu taxawaay du leneen lu taxawaay talibé. ndax mag ñu baax ñi tëdd Touba Tivaouane Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne ku ci nekk ci ñoom. jëf nga bàyyi fi. bind nga bàyyi fi wax nga bàyyi fi. kon amul dara lu des si mën a tàmbaliwaat. da ngeen di wéyale rek. kon ñun taalibe yi ñàkk solo yi. ni ñu mën def ba fay leen seen bor. fay bor sax kenn mënu ko ndax ku la xamal xaala laahu yàlla nee na xaala rasulullah. boo doon liggéey ngir dund. weer bu jot nga jël sa salaire jox leen intégralement. du tax nga mën leen fay bor. kon li ñu mën a def pour delloo leen njukkal. mooy ñun taalibe yi ñu joxante loxo. séq ndono loolu aar ko. ba ku ko bëgg xajamal. mbaa nga bëgg ci xëpp suuf. ak koo mën a doon. lobby homosexuel lobby maçonnique ñu jóg jàmmaarlu ak yow mu jariñ lu ne kon nag loolu mooy Jamra. wootewuñu tarixa wootewuñu kenn Jamra bañ nañ ko ba ñun du ñu campagne di wuti militant. Jamra bañ nañ ko ba du ñu jaay sax ay carte de membre. kon lii ñu ne état bu fi ñëw. ci nga ñuy fekk ci nga ñuy bàyyi. Abdou Diouf ci la ñu fekk. parce que ñu ngi ko créé en février 83. février bi passé si la Jamra màggal ses 36 ans d'existence. macha allah ba muy dem fi la ñu bàyyi Ablaye Wade bi muy ñëw ci la ñu fekk fi la ñuy bàyyi Macky Sall ci la ñu fekk buy dem ci la ñuy bàyyi ci loolu la ñu ne ku ñu ci fekk ñu ngi ci xeex yu bon yi homosexualité franc-maçonnerie ak yeneen yu bon ak violence ak lépp ku ñu ci la violence faite aux femmes parce que léegi rek laa doon waxtaan ak sa benn naataango c'était sur la criminalisation du délit du viol man wax naa ko ne criminaliser délit viol bi doyul. nañ ci boole la pédophilie. boole ci tamit l'inceste. criminalisation bi doog a mat. ci lépp mu alors daal di kon mat. ci loolu la Jamra ne. ku ñu ci fekk ñu ngi ci. ku ñu ci fekkul itam nga bàyyi ñu ci. nga yow nga ne ca leneen. waaye nga ne bu kenn wax Jamra dafa bari wax. kenn du wax. alors donc cette précision étant faite. pour tontu la ci li lëmbee réew mi. mooy récépissé yi ñuy jox kuréelu góor jigéen yi ak lesbiennes yi. dama bëgg a fàttali ne. loo xam ne yaa ma ko gën a xam ndax spécialiste communication nga. mooy dëkk boo dem. muy Sénégal. Burkina Faso muy feneen ak feneen Chine ak Allemagne ak États-Unis ak lu dëkk yi wuute. culture et autres ak système politique. législateur bi nas loi yi nga xam ne mooy organiser la vie communautaire ñoo bokk même démarche. mooy loi yi organiser dundinu askan wi. du jógee ci asamaan. législateur bi dafay wéeru ci yéen li ngeen di tuddee. les réalités socio-culturelles daal di doog a nas loi yi loolu tax France le code civil français bi ñuy renforcé par la loi Pasqua de 92 dafa sukkandiku ci seen réalité sociale et culturelle daal di xaraamal polygamie bi ils sont chez eux moo tax bi François Hollande ñëwee en 2013 comme que ñoom xeex nañu ba daganal nañ ngóor jigéen li leen dese woon mooy xeex ba góor ak góor mën a sëy am certificat de mariage ca mairie ba assemblée nationale française woote na ko léegi mariage pour tous officiel na légal na. ils sont chez eux. waaw ñun na amuñu droit étant chez nous sukkandiku ci ñaari gëm-gëm yi fu ne. muy diine catholique ak diine jullit. ndax diine jullit suñu borom ci suratul anfal suratul anbiya yi suratul ankabut. ci fukki fatwa ak juróom-ñett xaraamal na ngóor jigéen. suñu mbokk catholique itam. nga dem ci bible bi nu mu tuddati Saar 22 Lévitique aya 18 mu wax ne coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. donc législateur bi ci ñaari gëm-gëm yooyu la sukkandiku daal di nas l'article 319 du code pénal bi xaraamal ngóor jigéen. waaw léegi nag il est inadmissible et inacceptable que ñun pays souverain suñu législateur sukkandiku ci réalité yooyu nas loi yooyu la ay anciens colonialistes yu mel nii le comment dirais-je le comité des droits de l'homme bu Nations Unies woo Sénégal taaj ko comme élève naan ko kañ a ngeen di ndaganal ngóor jigéen c'est inacceptable. yaakaaroon ni un jour viendra ñu daal di koy daganal. man day gis ba Macky Sall wax
maa ne ko dañu dem ci ngoon nga def conférence presse tontu ko ne on ne sera jamais prêt. waaw parce que on n'est pas encore prêt loolu c'est-à-dire que à tout moment mën nañ prêt. loolu lay tekki. parce que on n'est pas encore prêt mooy. pare gu ñu mais jamono mën naa dox. ba toll ça dépend rek ci climat bi bu booba. neen ñu tontu ko ne ko on ne sera jamais prêt. tant que réew bu tedd bii Bamba ngi fiy tëdd. Baye Niass surtout suñu mag ñu baax ñi on sera pas prêt. alors donc léegi yàlla dogal ñun ñu daal di am benn événement bu fi xew. mu jox ñu bunt pour ñu soññ Macky Sall pour mu wax. ndax lobby étranger yi ñu ngi ñuy bëgg a tànqal. te ñu ngeen di légaliser. surtout te ñu mel ni ñooñu moom. te ñoom ñu ngi def seen dëkk lu leen neex di daganal ngóor jigéen ak lu ne. te ñun waxuñu leen dara. on les a pas ba ñu xaraamalee takk lu ëpp ñaari jabar. suñu immigré yu bari ñu ngi ci amee jafe-jafe. man am naa immigré boo xam ne il avait plus de 15 ans en Europe. yàlla may na ko wërsëg bu bari. waaye dafa yónnee fi xaalis ñu takkal ko jabar. ndaw sa dem war a nekk ñaareel. mais la vie est un enfer pour ndaw si. d'abord amul këyit. nanguwuñu ko reconnaître waaye ndaw si elle est dans la clandestinité parce que France benn jabar la ñu reconnaître bu feebaree amul prise en voilà amul prise en charge est-ce que ñun accuser nañ leen de polygamophobe non waaye ñoom ñoo bëgg ñu accuser de homophobe parce que bëgguñu borom ñaari tur mépris culturel la alors donc li indi soññ bi ñuy soññ Macky Sall mooy sa naataango bi nekk populaire Jacques Ngor Sarr le 28 mars 2013 dafa soulever un lièvre dafa yëgoon ne fii ci Corniche Ouest ci benn hôtel am na séminaire bu ñu fa waroon def waaye li tey xelam dafa dégg ne que ça va être un séminaire à huis clos séminaire que yow yàgg nga couvrir ay séminaire ak surtout ay séminaire bu dee amoo dara loo nëbb da ngay ubbi buntee palanteer ñëpp ñëw ne fan caméra yi ñëpp ñëw waaye bi yoon ñu ne dañuy tëj rap xelam ñaaw ci xarañteefu journaliste mu fexe ba infiltrer leen la mu ragaloon moo am mu fekk une dizaine de kàngam dont un représentant du ministère de la santé c'est-à-dire donc du gouvernement ñuy lëlu xam nga lu ñu doon defar di rédiger un avant-projet destiné à une demi-douzaine de députés corrompus et corrompus par les lobbies extérieurs pour que ñoom ñu porter un avant-projet de loi destiné à abroger l'article 319 du code pénal te xam nga article 319 boo ko màbbalee rek c'est la porte ouverte ngóor jigéen dagan parce que Centrafrique dindi nañ fa seen article 319 ngóor jigéen dagan na léegi kon ñoom daal ko doon jéem a togg ci suuf dagan na Gabon ngóor jigéen dagan na ñii sës rëkk ci ñun Guinée Bissau dagan na Cap Vert dagan na luy raam nag ci ñeg bi la jëm alors ba mu defee loolu ñun ñu daal di saisir la balle au bond ñu daal di dem fii Café de Rome le 7 avril daal di ne président Macky Sall xanaa dégg nga coow li lëmbee réew mi te populaire soulevé ko dans son édition du 28 mars 2013 nee nañu am na kilifa gu jógee ci gouvernement bi bu fekkee loolu ñu ngi nas pexe pour mabbal l'article 319 ndax yow non seulement yaay le président de la République yaa yore armée bi yaa géré agriculture ak lépp waaye aussi article 42 constitution nee na yaay le premier protecteur des arts et des lettres et par extension le gardien de nos valeurs et de nos traditions ñun ñoo la dénk suñuy valeur yaa ngi doog a falu def fi à peine 1 an parce qu'on était en 2013 loo xam ci lii le 7 lañ ko interpellé pour la première fois dans l'histoire du Sénégal Macky tontu waxi góor jigéen en plein conseil des ministres parce que on était le 4 le 7 avril 2013 le 11 rek Macky tontu ñu mu daal di tànn une instance aussi solennelle que le conseil des ministres yëkkati fa kàddu yi te boo jógee nga dugg sa ordinateur nga dugg dans le site du gouvernement www.gov.sn lu mu fa wax dans la rubrique des communiqués du conseil des ministres nga jël bu 11 avril 2013 mu ne réagissant au débat en cours sur l'opportunité ou non de dépénaliser l'homosexualité le président de la République a réaffirmé son option consistant à ne jamais sous son magistère dépénaliser l'homosexualité daal di ajouter ne car notre option notre ancrage dans nos valeurs culturelles de base
ne peut s'accommoder d'une dépénalisation de l'homosexualité xam nga loolu leer na. leer na ci bopp nit ñi. alors ñu teg ci ñaari weer ñu dégg ne Obama day ñëw. visite officielle. fekk ñun amoon nañ information que kooku fu mu jaar. mooy porte-parole lu góor jigéen ñi. réew yu bari jaar na fa ñu daganal ko. ñu yëg ne mu ngi ñëw te bu ñu jàppee nit ñi comme ay dof. ndax xarañteefu américains yi ci wàllu information ci wàllu renseignement. Ils sont au top muy CIA muy FBI. Autrement dit gouvernement bu def conseil des ministres def sa communiqué. jël ay décisions au plan national ou international ne la wóor ne balaa suba américains yi dañ ci am copie. Donc ils étaient informés. que le 11 avril 2013 Sénégal nee na du dépénaliser te ba mu koy wax Macky Sall ca làmmiñam moo ko wax en plein conseil des ministres il était informé. mais quand même mu daal di ñëw. xam nga ñoom balaa ñuy ñëw protocole Maison Blanche bu président bi di terminer visite dans un pays ami. dernier jour ba dañ koy consacrer à une conférence de presse conjointe. alors conférence de presse conjointe boobu nag chef d'état bu ne am nga droit tànn ñaari journaliste Macky Sall tànn Tidiane Bari bu RTS. ak Alassane Samba Diop bu RFM. Obama tànn benn journaliste bu góor ak journaliste bu jigéen boo xam ne lesbienne la. ñun xam nañ groupe lobby yu mu bokk. d'accord kon question bu ñàkkee teggin boobu ñu posé Macky Sall ci kooku la jóge waaye mu daal di tontu ne on n'est pas encore prêt. mooy li ma la wax sànq. ñu sa ngoon nga ñu ne ko on sera jamais prêt. alors on sera jamais prêt boobu. président de la République corrigé na ko. il faut le reconnaître parce que dañ ci teg diir bu gàtt. sa consoeur bu iTélé. ñu di ko wax Audrey Pulvar. le 25 octobre 2015. invité ko ñu tegati tuuti sa confrère bu TV5. ñu di ko wax Franck Simonet invité ko le 26 novembre 2016. ñaari jataay yooyu yëpp tontu ba mu leen tontu benn la daf leen ni au nom de quoi. Parce que l'homosexualité a été légalisée dans vos pays. Qu'il faille en faire une loi universelle. daa di ne leen de grâce reconnaissez aux États souverains. le droit de définir leur propre législation. de grâce moom jeexal na wax kon voilà la position officielle du Sénégal. kon léegi lu fi indi récépissé. moo jaaxal ñëpp. alors mu di encore une fois que c'est paradoxal que un État. nga nas l'article 319 du code pénal bi xaramal ngóor jigéen ak lesbienne. que un chef d'État taxaw devant la plus grande puissance économique technologique et militaire du monde ne ko du ma ko daganal. jullit yi catholique yi ñëpp a kontaan. ce même État jaar ci suuf ne góor jigéen yi am leen ay récépissé ngi nii. de reconnaissance officielle. loolu moo tax. yaakaaroo coow boobu jur leneen. fii ak quelque temps. looloo tax nag Jamra élever la voix. te maa ngi gërëm Moustapha Diakhaté ndax il a relayé l'alerte de Jamra sur sa page Facebook. daal di ne état bi mais yéen depuis combien de mois la Jamra di yuuxu naan. état bi jox na góor jigéen. faalewuñu ko. et tey tubaab ne na kii na di moo consent. waaye sa ëllëg si rek ministre de l'intérieur convoqué ma. ñaanuma leen audience. ci fan yi ci loolu nga nekkoon. le 13 novembre. 2019. 19 bi. secrétaire général bi ci boppam. Ibrahima Sakho moo ma woo. Maxtaar ma ne ka mu ne ministre day nee na bu sañoon boo fa mënoon jaar ngeen waxtaan. par rapport ak alerte bi ngeen lancé. ma ne ko loolu sawar naa ci. ma daal di ñëw mu recevoir ma gàngooram yëpp ñëw son conseiller en communication. le secrétaire général et tout. daal di ma leeral nag. de son premier propos. que moom bi mu fa toogee ba léegi mosul joxe récépissé. man ma ne ko. donc moom leeral na boppam. waaw ma ne ko nag Jamra dans ses combats. n'a pas pour habitude de personnaliser. waaye dañu ne. institution bii nga jiite. qui s'appelle ministère de l'intérieur. mooy joxe récépissé. Jamra waxul kii waxul kaa mais entre eux. te li ma ciy leeral. j'ai vu dans les réseaux sociaux ñi naan waaw Makhtar dafa nekk ba régime ba mu bokkoon daanu. mu ñëw ba ci régime. dañoo yaakaar da ngay dingat. waaw muy dingat di wax ay récépissé. maa ngi fàttali ñooñu ne. tontu leen. ci Dakar Instant et je prends le cas de je prends pour à témoin. suñu doomu ndey di nijaay ci man di imam Mbaye Niang. maa ngi jël à témoin oustaz Aliou Sall. di jël à témoin
suma xarit imam Abou Bakri Faye bu jamaatu Ibadou Rahman en février 2009 Jamra dafa jóg ne dañuy déposer demande d'autorisation de marche pour dénoncer juróom-ñeenti récépissé yi nguuru Ablaye Wade joxoon góor jigéen yi imam Mbaye Niang dans la même période déposé tam benn demande d'autorisation de marche pour que góor jigéen ñi doon takk say mbaaw ñu jàppaleen ba pare suivi d'une libération scandaleuse dafa bëgg a def marche dénoncer loolu yàlla dogal na ginnaaw gi ñu ne comme que li ñuy ñaxtu benn la mooy borom ñaari tur yi bëgg lëmbe réew mi yàq suñu doom yi gàkkal malaanul islam ñu ne kon au lieu d'aller en rang dispersé nañ ko def mu ne nañ ko booloo ñu daal di ko boole mu ne benn ñun Jamra ñu xotti suñu demande d'autorisation de marche ñu bootu ci bosu imam Mbaye Niang comme ça ñu mën a casse def une pierre deux coups dénoncer les récépissés dénoncer la libération scandaleuse des homosexuels ñu daal di dem grande mosquée xam nga normalement boo defee parce que affaire u demande de manifester c'est pas soumise au régime de demande d'autorisation waaye c'est soumise au régime de déclaration préalable boo defee déclaration préalable ba bés bi ñëw amul benn opposition venant de l'autorité préfectorale kon mën nañ jàpp ni c'est autorisé donc ñun ñëpp ñu daal di dem grande mosquée imam bi sëlmal ne salaamaaleykum rek ñun ñëpp ñu génn ñëw ci esplanade bi pour préparer jël suñu matuwaay pour def marche bi Anta Diop war ko jeexale Obélix fa ñu toogee nii rek police attaqué ñu ak yi grenade oustaz Aliou Sow Sall fi mu taxaw sama wet grenade tàkk ci weti tànkam mais il a résisté mais sa consoeur mu di soxna Ramatulaay di benn caméraman bu nekkoon rajo Dunia dafa xëm ci saasi ñun ñoo fekk police daw na di dàqi gaa yi ñun ñoo mujj ut ndox di sotti di wis ba mu ximmali ko ça c'était en février 2009 te jamono booba amoon naa cër ci état bi parce que j'étais président de conseil d'administration avec un bon salaire au centre international du commerce extérieur j'avais une responsabilité politique parce que j'étais le porte-parole de notre Benno Bokk Yaakaar qui s'appelait Cap 21 Cap 21 daan nañ ko dégg kon mënoon nañ ma sanctionner dàq ma et cetera waaye tere ndombal tànk adduna yooyu feesul sama bët dama ko foog tegee ko nee daal di jóg song récépissé yi ñuy jox góor jigéen yi teguñu ko fenn ak góor jigéen yi doon takk sëy mbaaw te ñu autoriser leen de manière scandaleuse ndax bu yàlla soxlaa doomu aadama soxla nga wut ngërëmal yàlla moo gën ngay sax moo gën donc comme kon yéen nag 9 récépissés et je l'avais dénoncé à son temps waaw kon léegi ba alternance amee récépissés yi jógee 9 ñëw 16 kon ñaata lañ ci yokk non 7 moo ci yokk 7 d'accord alors looloo waral nag ma élever la voix comme ni ma la ko waxee Moustapha Diakhaté et je l'en remercie relayer suñu yuuxu ministre de l'Intérieur dégg ko woo ma kon nag suñu jataay boobu ça a duré 1h15 minutes ci ay leeral alors ba ma leeralee loolu ma ne ko ñun individualiser wu ñu suñu combat mais c'est l'institution ministère de l'Intérieur la mu def ñun la ñuy naqarlu alors ba ñu waxtaanee mu ne ma yan élément nga yor ma ne ko bu ma xamoon ne da nga soxla ay détails ma indi le dossier waaye da nga ma jox sa adresse email tout de suite bu may egg nga envoyé ko ma ne ko mais en attendant li ma jàpp par cœur bindal mu ne ma ñan si ma ne ko AIDS chefu góor jigéen ñi Jaaji Juuf la tudd mooy président ba moo fi ëpp ay talibé mooy association góor jigéen bi ëppale membre am nañ 635 membres seen numéro de récépissé nangam la date de délivrance nangam la au Sénégal waaw siège social ici à Dakar nangam la mais doguma la foofu noonu ma ne ko bindal doguma la foofu noonu da ngay yow mi nga xamante ne yaay porte-parole ONG Jamra da ngay dem di def say investigation yu leer nañ waaw pendant des mois ma ne ko deuxièmement prudence chef ba Jamil Bangoura la ministre de l'Intérieur jox na leen récépissé de reconnaissance officielle date nangam numéro nangam siège social adresse précise nangam ma ne ko kooku échantillon la ci góor ñi ci jigéen ñi sourire de femme lesbienne ba ko jiite Ndey Kebe la ñu ngi ko reconnaître jour sangam at sangam numéro récépissé nangam ma ne ko léegi jox ma sa email bu ma eggee yónnee la li ci des yëpp ba pare nag wan la naka la ñuy utiliser de manière
illégales. C'est récépissé pour di lijjanti ay financements qui n'ont rien à voir. ak la ñu sartonte woon ak état. alors ba tax na mujj gi constat bi ñuy def. mooy ban. ñun ak ministère de l'intérieur xam nga xel demul. nit jóg ñëw ne man kuréelu góor jigéen la wala lesbienne dañu bëgg récépissé xam nga loolu doo ko am. pexe saay-saay bi ñuy def te loolu le code des obligations civiles et commerciales tudd le détournement d'objet social. c'est un délit. mooy dañuy ñëw xam nga booy déposer demande de reconnaissance officielle. pour ñu jox le récépissé moo xam da nga bëgg a créer daayira wala nga bëgg a créer. ça dépend ci la nga bëgg. wala parti politique wala lu mën a doon en général ñetti documents yi la ngay joxe. d'abord da ngay joxe sa statut. ensuite nga joxe le procès verbal. de votre assemblée générale constitutive. mu am membre bureau yi président vice-président trésorier et cetera. am beneen document boo xam ne ci ngay préciser l'objet social de l'association. nga ne ah kii lii moo ko tax a jóg. soxla bi. alors 16 yëpp. ay lay qui n'ont rien à voir. dañoo créer daal. waaw am na ñu ne waaw ñun dañ ko créer pour comment dirais-je taxawu les personnes du troisième âge. ndax wax dëgg yàlla la vieillesse est liée à certaines maladies. am na vieux yoo xam ne amuñu. leen jàppandal ñii naan. waaw dañuy jàppale les maladies sida. parce que ñu mën leen faciliter les accès aux antirétroviraux kooku mooy lay bi ëpp nag. ndax tout le monde sait. et c'est tout à l'honneur du Sénégal que Organisation mondiale de la santé OMS régulièrement day délivrer des satisfecit à l'État du Sénégal depuis plusieurs années d'ailleurs ci taux de prévalence bii ñu fexe ba maîtriser ko. avec un bon encadrement socio-religieux. ndax nit ñi dañu yiw au Sénégal y a pas de vagabondage sexuel bi am dans certains pays d'Afrique centrale nga xam ne dañu gis taux de prévalence bu yéeg ba 25%. 32 personnes maanaam 100 personnes yooyu jël 32 am nañ sida. am na fii Afrique centrale bari na fi lool waaye Sénégal OMS ne vraiment le monde entier. vous tire chapeau parce que 2010 bi yéen a ngi nekkoon ci 0,7%. c'est-à-dire même pas 1%. et 2019 parce que résultat 2019 génnagul. yéen a ngi wàccaat ba 0,5. vraiment c'est formidable. macha allah loolu baax la. ba état du Sénégal laaw de. jëlee donc population Sénégal dans sa globalité ñoo am 0,5%. de taux de prévalence sida. mais ba état Sénégal jëlee góor jigéen yi berleen la communauté homosexuelle et lesbienne. le taux de prévalence a augmenté le plafond de 22%. kon ñii kay ay wasaarekatu sida lañu ñoom bu ñu amoon jom du question diine wala du question dara. waaye bu ñu gisee sida ba ne ci seen biir ñoo xam ne li ñu nekkee baaxul nañ ko baax. bu ko defee nag. statistique yooyu. du statistique gu Dakar Instant du statistique gu Jamra. c'est le CNLS le comité national de lutte contre le sida. qui est un démembrement de l'État logé à la primature. te ba primature disparaîtrait ñu logé ko au ministère de la santé moom moo wax loolu. population globale au Sénégal 0,5% la ce qui est admirable macha allah. mais góor jigéen ñi ñu ngi ci 22%. loolu doyul waaraate pour ñu bàyyi. alors donc seen deuxième lay mooy waaw on va aider les malades du sida. on va les encadrer. façon bu ne ngay gis daal. lay boobu du seen liggéey. am nañu ministère de la santé na toppatoo loolu te ñu bañ a bàyyi des associations privées et louches. ñu di ko mbubboo pour di wuti ay financement extérieur di ko dugal feneen fu jotewul ak la ñu woote. troisième lay bi. gis nañ ay récépissés yoo xam ne ñoom seen objet dañ naan waaw c'est pour soutenir les veuves les orphelins. et je profite de l'antenne de l'occasion de Dakar Instant pour féliciter. Sokhna Adama Sarr, la présidente nationale des veuves et des orphelins, qui leur a porté la réplique, parce que moom elle est souvent victime de plagiat et de détournement d'objets. ñoom moom loolu moom mooy gérer retraité yi yow boo bëggee njublang état jëlal beneen raison waaye bul naan waaye bu ko ji daal ne ko ci moom nga ko jëmale. voilà kon moom wax naa ko ne ko yéen veuves yi suñu ay jigéen lañ bàyyi leen ñu xeex bi dem leen toog ca kër ga toppatee waañ bi ak njaboot gi ñun dinañ ko xeex incha allah ba organisation góor jigéen yi mbubboo loolu te du dëgg di yoon ñu démontrer état bi ne qu'il y a détournement d'objet social en violation du code des obligations civiles et commerciales
et par ricochet suñu avocat découvrir nañ ne qu'il y a faux et usage de faux. Donc dossier bu matee dinañu taxaw ndax état bi mën leen a dissoudre. Alors kon loolu laa waxtaan pendant 1h15. avec le ministre de l'Intérieur. alors léegi nag bu ñu defee ne ñun dañu iñaane nit ñi seen i récépissé ak yooyu. récépissé dafa am conséquence yu mu jur ci dëkk bi ay musiba. mu temps bi mayewul ma lay limal yépp waaye danaa ci lim ñaar wala. dañ koy eggali beneen yoon sax incha allah. waaw ma ne ko waxtaan bi am na solo lool waaye lépp loo xamante ne naam a leeru woon seen bopp yi yéen bokk internetu Dakar Instant ci wàllum récépissé yooyu nga xamante ne dañ ko jox ñi nga xamante ni moo di góor jigéen ñi donc dégg ngeen li mu wax nombre bi c'était à 9 mu daal di yokk ba 16 donc mu leer na leen am na loo xamante ne mi ngi ñool ci soow mi waaye li ñuy wax saa su ne ONG Jamra daf fi nekk li nga xamante ni moo di askan wi ba tax na ñoom du ñu sonn mukk di gëstu li nga xamante ne mooy actualité boobee. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.